jërëjëf suñu kilifa yi nga xam ne ñoom la ñu seqal jataay bi sëñ Mbacke Abdourahmane ak sëriñ Fallou Bousso Hassan ci njàngale moom solo bi nga xam ne andil nañu ko ba mu mën koo dégg bu baax a baax mën a leer ci suñuy nopp bu baax te ñoom ñii di ko jàngale liñ ñuy jàngal ñoom ca la ñu ne ba ñëpp xam leen ci ràññi leen ci ca bu yàgg a yàgg boo xam ne la muy wone rek mooy yitte woo njàngaleem sëriñ bi te xam ko sëriñ bi loolu la digle woon kon loolu lu am solo la maa ngi gis maam Thierno borom daaru sëñ Touba mas na koy bind bataaxal boo xam ne bokk na ci dane ko na way xam yi góor-góorlu ci jëfe liñ xam way te jàngal way réer yi nañ dem laaji way xam yi te jàng ca ñoom ngir jëmmi yàlla daana dëgg nag mooy nekk dëgg te mooy kawe waxtu wu ne waaye ak neen nag moom waxtu wu ne day suufe kon loolu wane na lam ca digle ci nit ki bëgg ko ak mën ko def ki bëgg a egg ca suñu boroom foofu la mën a jaare ku bëgg a jëf ci foofu la mën a jaare kon lii lépp day feeñ ci xasaay yi di ndax ki nga xam ne bu ñu waxee mbindum sëñ bi tey lii ñu fi nettali lépp ci programme bi sëñ bi tëral ci kiy wut xam-xam ak kiy jàngale ak jëmmi doomu aadama bi lan moo ko war ak nan la war a doxe loolu ni mu bindee am daax yi binde ko salawaat yi noonu la bindewaat mbind yoo xam ne it ki bëgg a jëfandiku te damay gis ne sax ki dégg lii moom ci lay gën a yombe mu xam lee lan lay jëriñ ndax ndab li bu setul rek defe naa def ci dara dana jafe bu boobaa lii sëñ bi saa yu sëñ bi yëkkee te kàddoom woote rek dañuy daal di mën a dégg woote sëñ bi xam ko bu baax a baax ndax sëriñ bi woote bi mu woote kenn ku ne jaayanteeg jëf xër gi am na yitte ji am na xam ngi rek mooy des léegi-léeg waaye pas-pas moom am na fi yitte am na fi bëgg am na fi loola nag bu ko ak xam laltaayee ci lay jage ndax bu boobaa danañ fekk loo xam ne boo ko defee ci xër def ko ci bëgg bu ca xam jiitu woon da nga ko defee neneen wala nga defee ko feneen foo xam ne njariñ ya cay gën a juddoo yow lay gën a jariñ ñeneen du doon njariñ loo xam ne day doon li ñuy tudde intérêt personnel waaye day daal di nekk léegi intérêt général loolu bokk na ci tey bari na li nga doon lim nii am na ñoo xam ne ci bi ñu déggee wax ji rek xam nañ ne ñoom penc yéen féete dundal ko ñoom la war nga xam ne dañuy wax ne ñoom it fañ féete ndax tudd nga saam léegi waaye am na fu ñu ci wax saamu sëñ Bara Xuréja ñoom ci bëccëg rek wax nañ ne ñoom it ña ngay taxawal ca fañ toll ak nañ ko mane ci dundale ko foofa ngir ndigalu sëñ bi ni mu ko santaane defee ko foofa loolu it bari na ñoo xam ne it ñi ngi wax ne ndax ñoom it dañuy am ndigalul ca seeni kër ñu def ci ay xéewal buñ ca sottee manes na koo jox ñeen féeteel wala lu muy demee loolu it noonu mu amee ñiy ñëw war a daje si ndax day woote fi ne tey kenn sañut ne tey buñ ne woon dañoo woo ab maçon man du ma dem ndax damay xam du ma am maçon waaye fi ne li problème bi mooy boo ne dañoo woo jànkati xasida benn murit bu doon tub jànkati xasida mu amut kooko ngi may wax mu amut te am na si ñooñ moom maa ngi ñoo ma yem waaw li ma wax léegi nag ngir nit ki xam li sëñ bi bëgg ak li sëñ bi jublu lu waay di def lu ne na nga ca jiital ca ay teggin ndax sëñ Bay Jaxate dafa wax ne mbooleem lee fi jóg di wut yaroo ko gën koo rafet moo jar dox jundi bi at di wut sëriñ bi la ko jox nga xam ne kon lu waay di def na ko def ci yar def ko ci teggin ndax barke bu ko nit dee sàkku bu fekkoon ne ab néeg la teggin mooy buntu ba nit di jaare te barke nag ñett la sëñ Tuubaa moo ko waxoon Cheikh Amadou Lamine Bara Diène na ko barke ñett la bi nga sàcc bi nga liggéey bi nga àbb bi nga sàcc des na la dab duma la nangu ko bi nga àbb bu borom soxlaa nga ñàkk bi nga liggéey yaa ngi moom bàjjana kon bi nga jëf ba am ca ngërëm moo lay jariñ mooy fexe ba am laltaay ju sell ju yéene ju sell am na kook bu mu jàpp ne ndax léegi maa ngi dégg sëñ Kebe di ko wax ne soxna si wàññi luy paas ak dawlu ndànk ma ne ko kooku dee ngi woote ak magal moom xam lu mën a xew waaye moom ku jublu ñu wàññi moom ay paas moom boole na ñay durus ak ñu du durus ak ñay seetaan ak ñay seet ñëpp a waaj a xam naa mat naa tegaat ci ak leeral mu waaw ña nga xam ne bokkuñu ci kuréel ba te bu ñu demee duñu durus ñooñu bu kuréelu xasida ba teewee teewaale na leen
ndax digal li màggal gi àgg na ci tey man mii leer na ma ni su ma fa demoon li sëñ Ibra Gueye du ma ko mën waaw lii sangu yu baax yi doon jàng du ma ko mën amaana sax ma doon koo xam ne toogoon fa ma ne jël sama jukki màggalee ko ndigalal sëñ bi ànd ci ndigal day mel ni sax mooy ëpp yool ndax ñu ne bitim réew paasu ñu ngir ñëw ña nekk fa gën a sori it coono yooyu tegawuñ ko sëñ bi ñiy jàng te seen njàng wér te sell ñoom la wax ñooñu nag yaakaar naa ni tey ñoom la bëgg ñu fees jumaa ji kon ñoom ñooy priorité maanaam bu amoon ñu ñëw di wisit bu ñu seetee ñooñu la ñuy bàyyi ñu dugg ba noppi ba place yi des sama classe gi soog a ñëw waaw loolu kon ñëpp dégg nañ noonu ko Cheikh Mouhamadou Lamine waxee la ca des kon ku mënta ñëw it ñii di jëf nañuy jëfee mën ngaa bokk ca loola sëñ bi nag moom addiyee ni muy ñëwee fi moom ca yéene ja lay laltaayu boo yeewoon fukki gëléem wala junni nag ca penc ma ki am benn dërëm mu toll ci moom te wóor ko ne dërëm bi képp la am te yéeneem sell mu joxe ko ca pay yoolu pay ga moom yéen a koy bokk yéen a koy tolloo ndax na nga ko ëppalee ba mu la wóoree ne joxe nga téeméeri nag am na ko joxe téeméeri nag ba noppi mën a joxe junniy gëléem kon tànn ci alalam téeméeri nag joxe kii nag amul benn fukki dërëm dong la am mu joxe kon yéen a joojee la ca laltaay la ma ca waxoon it maa ngi koy fàttaliwaat mooy sëriñ bi bu wootee dafa laaj teggin ndax bis bii da nga ci gis kilifa gu génne këram bu du loon ndigalul sëñ bii mën naa bañ a génn ñëw barkeelu si ci ndigal li kooka ndax ne ca wetam di yuuxu ak ne ca wetam di wut koy lëngool di photo ak ne ca wetam di wut foo sànni vocal loolu defe naa du ca ay teggin ku ñëw ku nekk xam ni nga ñëwee ñi war a jàng toog di jàng ñi war a joxe seeni xéewal ci ñoom di ko joxe ca ñoom te kenn ku nekk yéene wala yéene ju sell rek fa séene jariñ ci bis bi fa séene cee jariñi loolu daal noo ngi koy fàttali ñëpp di leen santit nag ci liggéey bii ni ñu koy nosee ndax bis ba it lañ ci jublu mooy ku mel ni sëñ Mbacke Abdourahmane mii ku mel ni sëñ Fallou Bousso Assane mii bu ñee nekkee sëñ Ibra Gueye bu nekkee fee di yëkkati sëñ Khadim Gueye ñoom nekk fee di yëkkati waa kuréel yii ne fee di yëkkati danañ durus ni ñëpp de waaye nag ñoom ñii war nañoo bu ñu yeggee ca bis ba war nañoo gën a jàngalaat nit ñi liñ doon daje lu mu doon nga xam ne jataay yu am solo lañ fa bëgg a amal yoo xam ne ñoom ñii di suñ kilifa yi ñooy ñëw àndaat kook noonu ndax ka toog ca bitim réew wala ka toog ca dëkkam dégg ndigalu sëñ bi tax mu ne kon kat naa yónnee te bañ a dem toog lu may jariñoo ca bis ba defe naa jëmm yiit ñoom it ñoo mën a jox ñooña leneen ginnaaw buñ barkeeloo njàng mi lu ñuy xamee lañ woote lam doon kon noo ngi leen koy gën di fàttali di gën di sant bu baax a baax ci jataay bi ndax nit bu nekkee ci dara ka cay kilifaam bu ko bokkee moom xolam dañ ci sedd loolu nag njàngale mi rafet na dégg na sëñ Fallou maa ngi koy fàttaliku léegi ci nii muy indee ay waxtaan ñu di ko xalaat dama ñëw di nuyu sëñ Mbacke mii léegi ma ne ko dama am kilifa gu mànd gu baax goo xam ne damay waxtaan ak moom mu ne ma waxuma la lu ne sëñ Mbacke ko wax maanaam mu ne waaye loo dégg mu wax ko foo dem bu la neexee nettali ko ma ne ko loolu jafe na sëñ Sam mi sëñ Fallou mi dafa am bis ñuy def ab émission boo xam ne moom moo indi Maodo xam ñu tudd al islah al ijtimaai def réforme sociale boo xam ne booba sëriñ bi ni mu ñëwee ba mu koy tekki dañu ko gàttalal booy déglu borom xam-xam da lay yombalal lu bari moo tax dégg am njëriñ ba ma ne ko al islah al ijtimaai man bu ma ko bëggee dégg mun a jekkal aw toogin rek defaru toogin maanaam soppiwu toogin nga xam ne wan na la ne bu lii ñëwoon def nii li gën a mat gën a rafet looloy ñëw loolu mooy doon njariñul jataay yii nu séq ak ñoom ndax fi adduna bi toll tey xam nga bi mu waxee léegi sama xel dem ci naa il kawaaxi ba gis ngeen fi mu toll nii actualité bi xew ci réew mi defe naa am na ñooñu ñu leen di soriloo yóbbe nañ leen yàq seenum njàng yàq njàngum ñan koy defal ndax jaral na leen bëgg a soppi seen i jëmm dem ci seen i béréb wutu leen fa kon li sëñ bi doon jàngale waxtu wu ne ñu ngi ciy teg bët kon faw nu gën a yitteel faw ñu gën a jox yitte xam-xam jox yitte ñooñ xam-xam te kat damay wax ne lu la rëcc ba boo déggee sëñ Mbacke Abdourahmane wax wala sëñ sëñ Fallou Bousso wax nga ne cey man de réccu naa sama jamono lu ma teewoon a jàng te yore doom te kenn jëngul da ngay taylu boo yoree lu ne gàññi sa poos it ba noppi naan xam-xam da koy dëgg xoola ñii liñ jàngale ak fi mu mel te yëguloo daara joo defar yëguloo daara joo def sa alal yëguloo lenn luy waral xam-xam jëm ca kanam yow day mel ni kon li nga réccu sëb dënn ak soboote nga ci jublu waaye nekkul lu wér ci yow defe naa daal pexe amul mooy ni ko tey université bee defe naa kenn du war a tàmbali jàng ci ibtidaaiya di dem ca université ba xanaa kon bu ñu yaatalee jàngu yi ba nga xam ne tey jii ku mate fa nga war a mate rek wuti fa
loola nag fee bu ko sëñ bi defee kon ko tolloog daara ko tolloog jànguwaay ak ka tolloog defari béréb loola war na la te ku ne xam na ne am na te manees na ko am na ci ñooñ mën naa am ñàkk a xam mooy li ma wax léegi bëgg am na xir am na waaye xamuñu am nañu fi ne ku leen wax ñu jëf fi ne léegi la gis koo xam dañ naan nangam de li ko sëñ bi bëggee fi ne am na béréb yu ne ci Touba yoo xam ne am na ñu daan jël seen i alal di ko yóbbu ci yeneen i béréb yoo xam ne nañ ko fay defee am na béréb bu mu gën a yelle ci biir Touba ngir ña fa ne lañ fa saxal di jëf lépp ndigalu sëñ bi waaye am na ku ñëw koo xam dañ koy influencé fa muy jàddal yëfam ak fa mu koy def bokkul ak waaye bu ko leeree rek foofa lay daal di wuti directement te ñooña fa ne mboolem lu ñu mën a dund ci xat-xat ndigalul sëñ ba leen fa bàyyi dana leen doy ba duñ jàmbat ci na war nañoo am nangam mënuñoo génn di wax nangam nangam kon defe naa bu ñu gënee yaatal yëf yi rek ñëpp danañ ko mën a jariñoo ñëpp danañ ko mën a bokk noo ngi leen di jégalu bu baax di wax ne rek ñi war a jàng nañu ñëw mooy ñuy durus ak kuréel yi te kenn ku nekk béréb bañ la yóbbu nga nekk fa ku accident te doon jàngkat yi jàng ak duruskat yi it li ma doon wax maa ngi leen koy waxaat ku toll ni Serigne Touba comme tànnal bés tànnal lay bernde defe naa boo xasee agsi ca béréb ba it bu dul koy jokkool te ak séegul te nga war koo woo mu ñëw wala mu war laa woo nga wax ko fi nga nekk defe naa ne fay wuyu téléphone it wóoratul war na koo tegaat ci ay sàmm ay teggin ak dal ba image bi ko gis ki war a takk masque yi war a takkit sel yi war a laal nu def ko ndax Cheikh Mamadou Mountakha daf na woonu yoon loolu it buñ ko defut la muy jur mooy Touba da ngay gis ñoo xam ne ay sobootekat lañ mooy Touba ngi nii fees del te ku nu masque sëñ Touba fi nekk waaw nun faalewul nangam yóbbee nu lu kenn mënu su lijjanti te yow mi koy wax mënoo faj sa bopp mënoo faj keneen tey doon responsable bi nga xam ne yow ci yëf yi sa kaw la tege takkal damay wax ne sëñ Mountakha bu ne woon takk ay mbuus wala ay saaku xotti saaku yi lañ war a jël roof ko suñu bopp bu nu ko digaloon ginnaaw pas-pasu wuy si bi mën naa am nañ jëfee lim bëgg ak nim ko bëggee kenn ku ne bañ caa natt fa nga toll ak na nga ko doone waaye ni ko sëñ bi bëggee rek mooy mbir ma kon maa ngi jégalu wasalaamaaleykum wa rahmatullah